My check, 1-2. Buddha gis hola yek la min tontu. Bu ñu nga xamne duñu sawar ci ay fontu. Ñi nga xamne depuis fajar la ñi ngontu. Di la ci ni sa lèr bi demé. Ndek rek te xalat ni sen rèr di demé. Xalis bi du wor même su wèr bi feñé. Mané xalis bi du wor même su wèr bi feñé. Come on, Alkati yang sa kaw. Jab nga do xamna ñangi xaliss ak drog wa bu yebbo nana ci sa safa ray jël garab bi xepo chat sa ko la fi la tok may sa tiabi kasso man la may bi kasso parce que bu ron man xamna di nga sot lopp at nga nara wor kon kañu na fi la bop père noël raciste le man musuma gis ka top da am ay borom pop yu amul sen pop ak borom xam xam yo xamne xamuñ sen pop ñu moytu yeen jëf yaatal fitna ni du yalla du la wax ni yalla nit la ku yendu ci setu de worna mun xolaat popum est ce que yalla dina balé kudul bal mbokam ni te gëna cher le bloki ci kaw souf me jigen bu jaay ci fa gën ci gën bu jaay popum da may kris ak leo pistolero gis fi ay twist de fleo mu je di la ñaan taw ni ku gis meteo mise mo lay wax lu xew ni profu isto geo gis na ay pa yu jaay sen taxi pour am pass avion atum lumbu suma nexé duma liggé atuma ma mën nga dé ni gumba ci geej du ben bop rek nek ci man def lu yomb rek met ci man ki topando mak yow ni rewñu système yalla lutax ma deni ko ci dossi cimetière muno wara pa joko no muno li tip def tel ka du album du maxi nono du mixtape ya go ci kaw ni boy bu ndaw bu tim ci rap bi dafa yomon ñu ñoo ci soti ci ñje yow min ki yama du la wax heure bi comme ndan bu mo lay toj keur ge si kaw si kanam ana fane sami man ben yon la xam même su mo do kon ñaari tali abosa ndiago bi moy boss pourtant musuma ci jé duma lek ko sourul parce que dama xif ndem na def lu upp 1000 sen encaissé plus de 1000 chèques sa papa sa yaay ak bac bi lay sur londo ci ten ma fu hip hop bi moro fi ci goudi town rap bi du ciug ndax boy bu am buzz outil down digante liñ may wax lu may gis lu may yegg dafa melni boxul digante fu mané fu ma jom da am ay affaire ñu waxul ha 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 mané ha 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 Nigga profite et tech. Nigga profite et tech. Y'a la reque et pour. Y'a la reque et tech. Y'a la reque et tech. Ring sauver et tech. Ring sauver et tech. Ring sauver et tech. Y'a la reque et pour. Y'a la reque et tech. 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 Yafi man tema nefi yaay bu ñaanal ti kenn tema nefi marozik mënul xonet ndax ma ngi fi soxlawuma kenn ku may témoigner fi bu ma sene yafi man tema nefi yaay bu ñaanal ti kenn tema nefi idi namul iPhone 6 ndax ma ngi fi soxlawuma kenn ku may témoigner fi dama gëm yalla gëm sama bop sel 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 nan yalla udi le mo ñaanal do sel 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 Sauf sera lour sax sauf sera lour sax sauf sera lour sax sauf sera lour sax denen jamu yalla tegen gem sen bop ben lama may man ma wut yenen deux cerveaux même handicapé yaramam day daw way kou fa pé bi toujours deux lay donne no rek ba dégg jamu ci deuk bu dégg las bi yek rapide bok neug ak pa bi mama res la restaurant ki rero demb tel sa lamine sénégal moy deuk teranga amé amul restaurant di cœur kon lay xalat ci boy musul resen bop bëgg xéxal afrique liberté musul amni ga fogg le 4 avril dictateur rek ba deni colonel kadafi bani yi yew yep ngi def yi gementou dem te di djel may punch bandel ko ci barma te duñ ko netali ken ni nga duguna pale xamna domou president bu rap toujours rek fexel ba am comme li jeezi am boy grave arafat xamna fan la bonne bu neex bi am je no soñe ni nga barma te nga baye di ged bir safara de fofu kendo bay mu sed ni nga dox di waxu mo gën daw nank élève yi duñu sport dañuy daw jang président afrique dañuy mbaw kasse so xamone luñuy sacrifier pour daw kasse ala lu dekk le ma nga bëgg pour yow kasse bëss na am nga way dekk yalla nega yow kasse pour me décevoir gourou sénégal yi kan lay xamni polygamie 3 la du devoir ñaari yénégalé indi matérialisme ma soeur le mariage n'est pas le but ultime de la vie ce temps du jigen sonal nga ko bokk mais ci force dimanche les jours de mariage lundi jour de divorce yeah da am ñene dundu yoy tégué côté da malaykal moti de kenn du ko dé paken mun no noy même sur xéñ xet am ñi ñak seen yi paken der seen xet du lu neex ga mais nit bu wéx ak bëgg nit bu ñuul bu yor xaliss bu wéx tal ñu né ñaari goor yi fonante c'est naturel ñaari goor di sey ñu né naturel pourtant adama kawa nañu sax ndo yalla sax ndo wu adama ak roméo mun nañ ma faat way mun nañ ma faaté tuddu warna ba sonu mais ben yon lay dé
gaay ma gëmul loon légui gëme wuñ ma noxori lekkon nañ ma bu yagg suma demewul woon yeen ñep sum leen ëppon alal di ngeen ma faral comme gaay yor ay milliards milliards pour am ticket safara sama succès bu renni nga wërante nako daw yeen ñep kenn du am lu ko neex ni ay warate kat ci boîte dama doon japp sama gaay faté yeen texte légui baama jema japp texte yeen faté yeen gaay nit yi xalaté tu ñu xel ndax seug seen sexe motax mag du jox ci di teudé rakam ni ci yeen gaay bëggé yëpp la ndab du fu la neex ngay tuflé 25 ans baama dundu comme si papa neko tuffi batay man may wax lutax ñeen ñi di taf seen gëmiñ ya sa dom du wadd ni rongo ñu rey ka tun nit moore diine mengawul ak aada des fois lolu am il faut nga bay yoon pour jël yoonu ndam julit nga ba sénégalais yo yay tan c'est maman ne kon diiw mais yo yay kan yalla ku ko gëm sa bop nga gëm motax yalla ku ko togn sa bop nga togn musique dafa xaram bu lo tarana deug rek lay wax ni ko tarana bul sax xep ku dul wax juk jop rek te bul xof bul musa defa ku dul def lu muy wax yeen say ñu nga dul fokk ñu def lu dul fokk yeah. Est-ce que jarna bakar pour yox sa lèvres lutax ngay wagne sa lèvres pour yox sa lèvres nga ni diine si xol est-ce que di nga dem examen joxe feuille blanche ne jang si xel def lu bax si kaw def lu bon ci souf comme muru ci kaw def ligging ci souf boy di wax deug de ñoo def ñu rey la prophète yi dañoo fi upon ay haters ku satchu da nga bay sa loxo motax sharia bi neena fa nga bay sa loxo yeah goor bokhul ak jigen dafa woor yalla kon go jigen gëm yalla def ko goor yalla gas balma da am luma lay laj jo prophète bi orphelin la wax ma ko yel wan law wax ma la la yalla wax ni lañu def ak jirem toj ñen ci cross ma omelette ko op ndëriñ lu goor gën bëgg ci aduna jigen la du dara motax bu sé dina am 2 minutes yo xamné aduna bi du ci bëgg dara bu ma sene ya fi mën téma neuf yaay bu ñaanati kenn téma neuf maro zig munul xonet ndax ma ngi fi soxlo ma kenn ku may témoigner fis bul ma sene ya fi mën téma nefi yaay bul ñaana di kenn téma nefi idi namul iphone 6 ndax ma ngi fi soxlo ma kenn ku may témoigner fis bu jax ji day wax lu selbe dul gis luma gëna gëm yalla gëna wéddi nit kon 7-4 bi day tek régisseur bi day tek président bi day tek policier bi day tek milliardaire bi day tek rappeur bi day tek man mi di tek damay tek nigga huh. Yeah nigga ñom ñu pay tek nigga plus fi day nigga plus tek yalla rek kay tour yalla rek kay yalla rek tek régisseur bi day tek worth killing for, worth going to hell for.